ni koo xam ni sa cofeel ak sa liggéey ci Rasulullaay rek nga ko jëmale soo daanu woon ci kolu gaynde wër la bul jàpp bul tiit sunu borom dina tënkal gaynde ka jàppal ko ba mu dëgër mu takk ko nga mën a jàll wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahul usdu fii ajamiha tajumi bi ko Sëriñ Tuubaa jotee da ko wëlbatiwaat béy boobu ni wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahul usdu fii ajamiha tajumi Sëriñ Tuubaa déggal Yonent bi kenn amul xam nga li Mouhamadou Bousseyri wax ñëpp d'accord nañ ci ku bëgg Yonent bi def ko sa dimbal di ko liggéeyal boo daanoo ci kaw gaynde yi wër la bul jàq dañ lay takkal gaynde yi ba ñu dëgër waaye kii laajaat day laaj bu gaynde ya tinkikoo nag kii laaj mën naa laaj bu gaynde ya tinkikoo nag dagg seen takk yi leen takkoon waaw bu gaynde ya tinkikoo nag ñu daggal leen lañ leen takkee woon kon ñu law la waaye dafa Sëñ Tuubaa déggal Rasulullaay déedéet koo xam ne Yonent bi ngay dimbali ko di ko liggéeyal soo daanoo ci biir gaynde bul jàq bul tiit kenn du takk gaynde ya waaye tali ni gaynde ci seen sang-froid ñooy nit ñoo jébbal la seen bopp waaw te loolu la xel gën a nangu koo xam ne muy tàgg Yonent bi di ko liggéeyal boo daanoo ci ngolu gaynde yi kenn du leen takk dañuy libre ànd ak seen indépendance seen autonomie ñëw ko ci yow ñu naan nooy nit jox la seen bopp noonu la def ak moom te Sëriñ Tuubaa mu jaayee Ndar kon moo dégg Rasulullaay moom Sëriñ Tuubaa borom guddi gi sëñ Moustapha Sëriñ Tuubaa dafa wax ni àdduna juróom-ñaar bu la laajee réew mi gën a rëy ci àdduna lay gis je parle sous le contrôle des professeurs et des géographes àdduna bépp réew yëpp Russie di gën a yaatu mais deuxième mooy Canada troisième mooy États-Unis quatrième Chine la cinquième Brésil la sixième Australie la septième Inde dafa taxaw huitième Argentine la neuvième Kazakhstan la dixième Algérie bi ci Afrique dañu xalee Soudan deux parties kenn door Algérie door ëpp ci Afrique mën naa ko toog 195 pays am ci àdduna Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nee na réew yooyu yëpp bu ñu leen doon sol wurus di leen sol wurus ba réew yëpp da kàpp fee amatul espace ngir wurus ñu fëgg loolu Sëriñ Tuubaa ne yow lañ ko may yow Cheikh Ahmadou Bamba bàyyi Sëriñ Saliou mu ni giñ naa ci yàlla mi ma sàkk am na lu ko gënal ñu ne ko lu ko gënal mu ni tiim rabu Rasulullaay di ko siyaare yaminu rabbiya mazarul muttaba afdalu min il biladi zahaba borom guddi gi Sëriñ Tuubaa nee na su fekkee damaa bokk ak moom jataay moom Yonent bi mu nar a yëkkati tànkam di ko teg foo xam ni dégg dafa nekk wala jiit nekk fa du worma du teggin ñuy laal tànk Rasulullaay man Xaadimu Rasulullaahi d'accord naa mu jël sama yax bi gën a tedd sama kanam lal ko ci kaw jiit gi lal ko ci kaw dégg bi tànk Rasulullaay bi mucc ni ñu ko bindal mu ne xat yi wiqaayatun li rijlil muttabaa an shawkati wa maa yudaaha aqraba mbokk te xat yi jaxaltuhu turaaba naalihi yaa laytahu lahazani bi fadlihi mbokk te yaa laytani maraxtu taxta xadamihi xadiya aw lahazani bi fadlihi wala bi karamihi yëpp moo ko bit yaa laytani ak a neexoon man Sëriñ Tuubaa maraxtu ma seey fan fu may seeyal taxta xadami ci suufu ndëggu tànkam fi muy jot lu ma fay seeyal xadiya sama leex aw lahazani bi karamihi wala Yonent bi di ma xool ca bëti teraangaam ya di jàkkaarloo man Cheikh Ahmadou Bamba borom guddi gi Sëriñ Tuubaa nee na bu fekkee deretam dafa war a tuuru man Sëriñ Tuubaa lañu tuur sama deret mu remplacé tuuru deretu Rasulullahi ñu ne ko bindal mu ni dami fidaa'un li xuruuji damihi
wa maradi fida uddaa jismihi waaye tawat moom Rasulullaay naa tawat ci place am bu dee tam mooy tuur sama deret man Cheikh Ahmad Bamba ci place Rasulullaay borom guddi gi Sëriñ Tuubaa nee na su fekkoon dañ may jaay yu bëgg ko dagg sama loxo xañ ma ko wala ñu ma koy jaayee xañ ma sama tànk wala ñu ma koy jaayee xañ ma làmmiñ ngir sama cofeel ci Rasulullaay d'accord naa ma ñàkk yëpp desee cofeel ci Rasulullah ñu ne sëñ Bamba bindal moo wax ni man Sëriñ Tuubaa fadaytuhu law kaana yufda bi dami wa bi lisaani wa yaddi wa qadami borom guddi gi Sëriñ Tuubaa nee na lu guddi neex neex ñu nga tudd plaisir lu guddi ngir sama cofeel ci moom wa man bi hubbihi nasiitu layla wa fiddatan wa zurban wa xayla borom guddi gi Sëriñ Bamba nee na sama digganteeg moom maa ngi giñ ci yàlla ba faaw sama xarit lay doon sama soppe lay doon dem naa ba lu ma bëgg Rasulullaay bëgg na ko lu ma bañ Rasulullaay bañ a ci saa si sans condition aqsamtu billahi inni li nabi abadan xillun wa hibbun wa ma abaahu yabaahu nabiyuna Mustafa xayru wa mardi fi kulli shay'in wa ma yabaahu abaahu borom guddi gii Sëriñ Tuubaa nee na adduna bépp li ciy neex moo koy neexal li ciy rafet moo koy rafetal Muhammadun zinatu dunya wala zaduha sala alayhi lazi bahrayni xat maraja borom guddi gii Sëriñ Tuubaa nee na xaaj naa sama fukki weer ak ñaari parti juróom-benn yi dama koy bind ci moom juróom-benn yi dama koy tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam noonu laa seq ak moom salaatu sitta bi mat ni sitta taatihi batta maati saa yi àndaaleeg di ko roy borom guddi gii di Rasulullahi Sëriñ Tuubaa nee na cofeel gi ma am ci moom nekkul loo xam ni dama koo gonte lu ma xëyee la doom bi mu am moom la ma tuddee borom tey fa bay la Sëriñ Modou Moustapha Karim kii wutu Sëriñ Tuubaa ci ginnaawam bàyyi sëñ Cheikh Gaynde Fatma ak sëñ Mbàkke Madina borom guddi gii lañ ko tuddee Sëriñ Tuubaa ko tuddee Rasulullahi Cheikh Mamadou Fadilou Mbàkke borom di ndeysaan bàyyi sëñ Modou Moussa ak Alaaji Baara ki daan faj aajo yi borom guddi gii la ko Sëriñ Tuubaa tuddee Cheikh Mamadou Lamine Baara moom buy mind borom Mbàkke Kajoor borom wilaaya ja ka bàyyi ko kooka ndaam Sëriñ Tuubaa ko tuddee borom guddi gii Cheikh Mamadou Bachir wéy bi sëñ Muntaxa borom Daaru Minaan borom taal bi mbég mi borom guddi gii la ko Sëriñ Tuubaa tuddee sëñ Abdoulaye borom dër bi borom jàngat joor bàyyi sëñ Cheikh Daaru Rahman borom guddi gii la ko sëñ Bamba tuddee sëñ Abdoul Khoudoss borom guddi gii la ko sëñ Tuubaa tuddee sëñ Abdoul Jamil borom guddi gii la ko sëñ Bamba tuddee sëñ Abdoul Ahad borom Tuubaa Belel bàyyi sëñ Cheikh nag sëñ Sidi borom guddi gii la ko sëñ Bamba tuddee sëñ Abdoul Khadiri Eliman tey ëllëg sëñ Mountakha Gueye borom guddi gii la ko sëñ Bamba tuddee waaye borom jàmm ak jamono la force tranquille le milliardaire qui a toujours montré une reconnaissance aux ressources mondiales le savant qui parlait peu le dernier fils de Khadimou Rassoul sur terre la force tranquille sëñ Saliou borom xel moom daanaka borom guddi gii la ko tuddee borom mu Saliou sëñ Saliou borom guddi gii la ko sëñ Tuubaa tuddee Cheikh Amadou Mourtada mi toj àdduna sëñ Mourtada bàyyi sëñ Amadou mi toj àdduna wër ak Afrique ak Asie ak Europe ak Océanie yi fële mu teg fa tànk ba àdduna da kàpp mu tasaare fa lislaam sëñ Bamba nga tuddee borom guddi gi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam borom guddi gi la ko sëñ Bamba tuddee sëñ Moustapha borom guddi gi sëñ Touba àgg naag moom ci waxuma la moom walaay njaay àgg naag moom ci waxuma la moom waaye pour ko bëgg a wan la ko borom guddi gi Rasulullahi sëñ Touba ko wan àgg naag yeneen bi pour ko bëgg a wan la ko waxuma la moom gis ko pour ko bëgg a wan la ko waaw sëñ na Samba Kandi Bousso rakki sëñ Touba la moo gënoon a dégg sëñ Touba moo gënoon a xam lu ñuy waxee sëñ Touba sëñ ma Samba Kandi Bousso sëñ bi toog day wax ji yéene lool am ku ni ko Mbàkke li ngay wax sew na sëñ Touba ni accam xanaa ma Samba Kandi Bousso la fi nekkul kenn du waxee ak man noonu dañ leen wooyu ko mu jàngalee waxi bi wooyu Cheikh ma Samba Kandi Bousso mu ñëw
sëñ bi déglu wax yu yéeme sëñ Massamba Kanni Bousso ni ko Mbàkke li ngay wax raw na xel sëñ bi yëf rek saa yàqoo noonu la ñuy waxee ak man sama wax du sew sama jëf du sew xarit du sew noonu la ñuy waxee ak man sëñ Massamba Kanni loolu daa tàggu sëñ Tuubaa ne ba da ngay dem sa soppi ba Rasulullah yi bëggoo siyaare ji sëñ Tuubaa ne ko matatu ko toogal guddi gii di ñëw di guddi gàmm naa woon Rasulullah direct billaahi bul dem toogal naa woon Yonent bi sëñ Massamba ne ma guddi gi sëriñ bi ànd ak man ñu dem ba ci barab sàkket wee lallikul boppam ma koy séen mu ànd ak ngelaw lalliku nee na ma gis sëñ Tuubaa kaalaam ya mu teggi yépp ba kawar gu sëq ga di feeñ ak jib ja sëñ Tuubaa raam ma ne ki sëñ Tuubaa di raamal kon kii ngeen ji mi yaakaarloo jëmm ju leer mu sol yére yu baxa def njañ dàq ci àdduna gën cee rafet mu jaayu di ko jàng di ko joolu ba guddi gi sori sëñ Tuubaa ni tëll génne benn super bu mag ñu ngi def cere joo xam ni cere yi ceeb la teg ci yàpp ganaar sëñ bi ni xéewlu leen yi ñu doon jàng sama xasaayid yi te ngeen barkeelu foofu am ay loox Rasulullah yi doon barkeelu na ngeen ci barkeelu dégg ngeen ko ñu ne waaw ba ñu barkeloo ba àggal ñu dellusiwaat ci sëñ Tuubaa ne ko Mbàkke danoo am lu nu jomb lekk ci ndab lu Yonent bi doon barkeloo jomb nanu Mbàkke dañoo bëggoon a ñëw sant siwaat la sëñ Tuubaa mu ñu nu ngeen may sante ñu ne ko li ñu jàppoon ba am lii la ñuy tullantiwaat dañuy jàngaat xasaayid yi sëñ Tuubaa ni kon jàng leen laa ilaha illallah muhammadu rasulullah mooy xasidak lillahi rabbil lazi qad jaadali bi hudaa kulli qadiman liman taqdimuhu uida ñu koy jàng di ko jàng ba àgg ci bayitu allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yasal samada sëñ Tuubaa ni ñokket ni loolu ma wax sama borom muy juróom-ñeenti turu yàlla ci benn bayit sëñ bi génne butéelu parfum zikki la génne woon comme tay bi ñu koy def léegi sama xel dem ci bi jëwriñ joxe léegi zikki ñu koy laal ci jataay bi sama xel foofa la dem sëñ bi génne butéelu zikk boo xam ni maam Cheikh Issa Diène borom Diène Lagan moo ko joxoon keroog moom la ubbi di ko tuur ñi jàng xasida ba mu jeex tàkk mu sànni butéel bi naka la ko def sëñ Massamba raam jël butéel bi téye sëñ Tuubaa ni kii sama xasaay di ngeen doon jàng fu ngeen koy jàngee fii donte ci ab ñag la maa nga foofa di leen dégg waaw maam Cheikh Issa Diène azal mafaqira Issa Diène zul karami wa faasa bil qurbi wa ridwaani bil xidami hibbul xadimi wa misbaahu tariqatihi bi istalaarat liman yamsi bila zulami fatan adibun aribun muqizun yaxizun barrun karimun jawaadun muxjilun diyami rabbul jifaani lati daban xadim talaat bil urzi wal laxmi wal axbaasi wal dasami sëñ Massamba Mbàkke sëñ bi ni fu ñuy jàngee ci xasaayid yi su ngeen ma gisee su ngeen ma gisul maa ngi teew di leen déglu donte ci ab ñag la daane na ngeen góorgóorlu ci xasaayid yi ndax man mi ko bind maa ngi mel ni nganaaw picc bu mag yéen ñi koy jàng yéenay laaf yi ñi koy dégluy dégg di ci def seen alal ñooy dunq yi di njanaaw bu naawee di dem day teere ji aljana yóbbaale dunqam ak i laafam te sax leen ci su may teeri aljana yóbbaale leen moo ko gàmmuwul koy gàmmu xanaa ñun ñëpp jàng nañu ci xam-xam ñun ñëpp ci hadis laa wax Yonent bi daan woor bisu altine kenn du ko weddi ci jàngat bisu altine saaba yi ni ko lu tax ngay woor altine yaa rasulallah mu ni ci laa gane woon àdduna xanaa duma ko mag